saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye TV. taalibe yi bàyyi xel suñu site internet Darou Ndiaye TV ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziara di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér noonu lañ koy ñaanalee Serigne Abdou Khadir Ndiaye mi fi toog jotaay bi suñu Darou Assane suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér mu mel ne mbokk yi yéen ñiy bàyyi xel suñu site internet Darou Ndiaye TV ci biir réew mi ak bitim réew ñoo ngi ci bis bu am solo tey di ñaari fan ak ñeent ci weeru mai ci atum 2024 bii ñu nekk tombé ak aljuma mu mel ne Cheikh Mamadou Mountakha joxe na ndigal ci mboolem jullit yi mboolem murid yi mboolem ñu féete ci dëkk bi ñu jàppoon bisub tey amale ci lii di njàngum alquran ak xasida ak sikarullah mu mel ne njabootu Serigne Darou Assane doon dundal ndigal loolu doon feddali ndigal loolu ci ndigalal Serigne Abdou Khadir Ndiaye mu mel ne ñu ngi fii ci pàkk bu sell di Daarul Xuddoos ci buntu kër Serigne Cheikh Faty Sylla Ndiaye xewal mu mel ne ñi ngi koy dund ni ko Serigne bi diglee ñu gis dongo yi tërbiye yi nga xam ne ñoo aju ci mboolem kër Serigne Darou Assane yëkkati baatu bi yàlla bu màgg boobu di sikarullah bay doo ko wàcce seen kàddu nii ñu jëm ci durus xasida ak alquran kon mbokk yi bàyyi xel suñu site internet Darou Ndiaye TV ñoo ngi wax ne lépp lu fiy rot rek dinañ ko mën a am man koo dundandoo ngir jëfe ndigalul sëriñ bi kon bu ko defee comme ñu ko tàmbalee ci sikarullah noonu lañ koy defee alquran ak xasida ak bernde ba ngoon incha allahu taala kon mbokk yi ñu bàyyi xel suñu site internet bii di Darou Ndiaye TV ngir lépp lu fiy tukkee ci wàllu information wàllu lu sëriñ bi digle dinañ ko mën a am ci biir réew mi ak bitim réew wasalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatu. la
ilaha illallah Gambahuna ya Allah ya Guru la ilaha illallah la ilaha Guru la ilaha illallah la ilaha illallah ya Allah ya Guru la ilaha illallah la ilaha waaw nañu waaw Guru la ilaha illallah la ilaha illallah Guru la ilaha illallah la ilaha la ilaha illallah Guru la ilaha illallah Gambahuna Guru la ilaha illallah la ilaha illallah Guru la ilaha illallah la ilaha illallah ya Gambahuna Guru la ilaha illallah la ilaha illallah Guru la ilaha illallah la ilaha Mustafa la ya Guru la ilaha illallah ya Gambahuna la
La
La ilaha illallah
Safal bayi ge ila la ilaha illallah la ilaha illallah Safal bayi ge la ilaha illallah la ilaha la
La
Allah
ayugal la ilaha illallah la ilaha illallah ya ayugal la ilaha illallah la ilaha la ilaha illallah la ilaha illallah ya Allah la ilaha illallah la ilaha illallah ya Allah la ilaha illallah la ilaha illallah ya Allah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ya Allah la ilaha illallah la ilaha illallah
saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye